asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ñëwaat fii tey ci waxtaan wi ñu baaxoo ànd ak yéen wala boog ci njàngale mi ñu baaxoo ànd ak yéen muy xam say farata. xam ngeen ne jàngale woon nañ naka la ñuy jàppoo tey nag ñu bëgg a nafaraat li ñuy tudde ay farata. farata mooy loo xam ne boo ko bàyyee njàpp moo du baax kon loolu lu war la ci kiy jàpp moo xam ko. faratay njàpp nag bu ñu sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni day wax ne juróom-ñett la ci njëkk moo di raxas sa kanam. mooy booy raxas sa kanam nga wax ci sam xel ne fas na maa yéenee def faratay njàpp ngir yàlla. xam ngeen ne raxas kanam farata la ci njàpp. képp koo xam ne da ngay jàpp te raxasoo sa kanam sa xar kanam njàpp moo du baax. ñaareel ba moo di raxas sa kanam ba mu daj loo ca bàyyi rek njàpp moo du baax. ñetteel ba moo di raxas say loxo ba ca say conc. raxas loxo gi kon farata la gannaaw bi nga defee sa kanam raxas loxo googu farata la. ñeenteel ba moo di teqale xar-xari baaraam ya maanaam baaraam yi diggante yooyu noonu nga dugal ci say loxo moom la ñuy wax xalil nga def ko. loolu itam ci ñenn ñi am na wuute waaye ci téere bii moom da koo boole ci farata yi ni ko nga xamee ne ci yenn téere sëriñ bi dañu ko ciy boole yenn yi duñ ko ci boole. juróomeel ba moo di masa mbooleem sa kawaru bopp lu mu gudd gudd bu dee boroomi létt nag bu létt ya doonee kawaru kese du ko firi lu mu tal maanaam sa kawaru bopp booy raxas sa bopp moom kenn du ko raxas dañu koy masa ci ni ñu ko jàngalee woon. mu ne nag kawaru bopp bi lu mu gudd gudd bu dee létt bu dee boroomi létt bu fekkee ne kawaru kese la rek lu mu gudd gudd ak lu mu tal da koy masa kese. mu yokk ci nag ne bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi bu bëree ba ndox ma dugg ko. yokk ko war sax bon na lool lii nag jàpp tax ñuy wax waaye kuy sangu farata bu létt ya talee ba tee ndox ma mën a dugg kawar ga kon dana ko firi kawaru kese ak bu ñu ko raxee nag ñoo ca yam ci loolu. maanaam li mu naan la bu létt ya talee ak lu mu tal wala lu muy gudd dana ko masa loolu ci jàpp tax muy wax waaye nee na bu dee ci sangu farata nag moom bu létt ya talee wala mu gudd ba da ca mën a dugg kon su boobaa moom da koy firi. kon nga seetlu ne li mu jubla wax ci njàpp ak ci sangu bokkuñ ndax njàpp moom masa la rek kaw gi ngay masa bu dee ci sangu nag raxas lay nekk. juróomeel ba moo di raxas say tànk ba ca say tujur toppatoo xóot ya ak ras-ras ya ak diggante yépp maanaam sa tànk yi boo koy raxas nga bañ a bàyyi dara fekkee ne dafa am ay xar-xar wala ay xóot ras-ras yeeg lépp lu ci mën a nekk nga bomm ko bu baax toppatoo ko. sopp nañu foofa it nag nga xalil say waaraami loxo say waaraami tànk. kon loolu mooy juróom-benneel ba ci faratay njàpp. mu ñëw ci juróom-ñaareelu farata bi moo di cër booy raxas nga ragg ko te bañ a bari ndox ma. loolu moo di buñ nee ragg mooy bomb dañuy bañ rek nga sotti ndox ma bàyyi noonu waaye dañuy bëgg boo sottee ndox ma nga bomb bu baax. juróom-ñetteel ba moo di jokkale cër ya nañu la ko waxee maanaam dañuy bëgg boo defee sa kanam nga teg ci sa loxo nga jokkale ko noonu. loolu mooy juróom-ñetteel ba ci farata. xam ngeen ne kon lim na juróom-ñetti farata yépp ci ni ñu sukkandikoo ci téere bi di téere Sëriñ Suhaybu
mu war cee teg nag li ñuy tuddee sunnay jàpp